stade bi sax wees na waaye sëriñ moo amul protocole sëriñ moom toujours rek logique am la am ci kàddu alxalifatul am li tariqatil xaadiriya wala abu rox li zuriyatil kunti di cheikh naa cheikh bu Mohamed Kunta ibnu cheikh Sidil Mokhtar ibnu cheikh bu Mohamed ibnu cheikh bu naama almaaruf bi cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta ayyadahu llahu wa nasara yal na ko fi yàlla bàyyi yal na ko fi yàlla bàyyi yal na ko fi yàlla bàyyi ndax ku am yéene la ci liggéeyal maamam te lam ñuy wax toujours jàngat la boo xam ni dañ koy gis ndax yërmandeem ak yaatoom ak yaatalam cheikh bu Mohamed Khalifa mii doon wax léegi rek conseil spécial la ci moom te miin na ko trop li may wax nii xëy na mën na see joxe lu wér a wér sëriñ Mohamed professeur El Hadj Mambu mii itam conseil spécial la ci moom te yooyu yëpp boo xoolee dafa njaboote moom Cheikh Sidi Mokhtar barki démb mi ngi voyagé pour dem rek noppalu alhamdulilah rabbil alamin ndax moom siyaaxa da koo neex ndax si siyaaxa la mos a nekk nag xëy na bi muy nekk xalifa da ko nit ñi di doog a xam ak bi muy magal waaye bi muy nekk Cheikh Sidi Mokhtar nekk 60 ans jëm 70 ans si siyaaxa la mos a nekk day jékki-jékki rek dem fenn siyaaxa boobu nag moo génnul ci moom te du génn ci moom ndax mu tax sayuf la moom du sëriñ boo xam ne dañ naan sëriñ la ndax sañ naa doon sëriñ ci parti yëpp nag ndax wajuram Cheikh Sidi Mokhtar bokkoon na min asraari abihi bokkoon na ci sirru Cheikh bu Mohamed Kunta yi moom Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Kunta ndax boo xoolee ak yu néew la dund moom ak magam Cheikh Albekaay waaye am na lu mu taxawee woon moom Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh bu Mohamed Kunta moom mii nag di Cheikh bu Sidi Mokhtar ayatun min ayatillah bërki démb bi muy dem di noppaliku ji ñu ngi nekk salon d'honneur Bekaay Mbaye yaakaar naa fekk na wax ji Bekaay Mbaye mu Ndiassane ma am lu ma koy laaj mu ni ma tubaab yi fi mu nekk nii Afrique moom mooy seen yaakaar moo tax ñu ngi def lu nekk pour daw ñëw Afrique mun ma waaye nit ñi xamee wuñ ko noonu mun ma noonee tubaab yi seen yaakaar nekkee Afrique tey jii Ndiassane noonu la nekkee yaakaaru réew mi te ñëpp dinañ daw wuy si ko nit nag suñ la dénkee kàddu te muy kaddu Seydina Mohamed ndax Cheikh bu Sidi Mokhtar moo fi toogal Seydina Mohamed bi ummil waa àddina ndax tariqa bi mu yor Seydina Mohamed ak ko jox deret ji mu yor Seydina Mohamed ak ko wàll ndono li mu jiite Seydina Mohamed ak ko dénk kon kooku boo ko dee waxal da nga xam ni di nga mës a jàkkaarloo moom ci àdduna ndax mi ngi ñëwaat te muy sa nawle nag ndax Kunta la sant ngay sant Kunta mu wax loola kon na nga fexe ba looy wax na nga ci seet yàlla bul wax mu ko waxee àdduna ndax tey li nga xam ne mooy yàq àdduna mooy leble bor ak fay bor ñun nag kenn rek la ñu yoreel bor muy Cheikh Mouhamed Kunta ku yaakaar ñu fay la bor ci wax nga dégg kenn xalaatu ak ku mën di doon ndax Cheikh yàlla dafa pare ci ñun bu dee wërsëg bi tax ñuy daw di ngàtt muy ay milliards Cheikh Kunta jox nañu ko lu ñuy dawat bu dee juddu Cheikh Kunta jox nañu ko bu dee fas-fas Cheikh Kunta jox nañu ko lu ñuy wax rek yàlla la ciy seet te moom Cheikh Sidi Mokhtar dafa am lu ma wax ca Dakar dafa ni ma loo wax maa ko wax ku ñëw di sàkku ndigal lu ñëw ci man na nga ko jox ndigal bu mu méngóog li yàlla bëgg sunna sallallahu alayhi wa sallam nangu ko ngor nangu ko jaratul nga ñëw na nga ko jox ndigal waaye xalifa ma ka Kunta mun ma looy wax nañ ci seet yàlla kooku mooy Cheikh Sidi Mokhtar kon ñu ngi ziar bu baax a baax kilifa jotaay bi Serigne Adama Kunta teewal ci magam Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Sidi Lamine ayyadahu llahu wa nasara di xalifa Cheikh Sidi Lamine di nit ku ñu jàppale ci liggéeyu Cheikh bu Kunta bi ci biir ak ci biti nag di xalifa boo xam ni misaal la ci xulafaa yi ndax xalifa la bu ñu mag fuufu ay at waaye wàcc na boppam ba maa fekk jeunesse yëpp ba mën a jëflante ak ñëpp loolu nag leen rek moo ko may mooy modeste na te itam humble na te nit ku serviable la moom Cheikh Sidi Mokhtar kon xalifa loolu dañuy xaar ci moom ndax ab xalifa bu ñu la mënta jëriñoo dootoo xalifa xulfum nga nit buñ la jiitalee ngay war a jiite askan te mënoo jëriñ askan ba mënoo jëriñ ñëw di doole yee ñi jàq mënuñoo ñëw jàkkaarloo wax ak yow nga am intermédiaire yow ak taalibe yi dootoo xalifa ak ku mënti doon dañ la faa teg ni tege daay rek waaye amoo fa benn njëriñ di ziar suñu bàjjan bii di bàjjan as yal na ko yàlla may fan wu gudd ndax leeru Cheikh Sidi Lamine la mu toogee Dakar bàyyi yëpp daan ko fi fekk si waaye magam yëpp daan ko fi fekk waaye li gën a yéeme mooy
mu nekk Fass nekk digg Dakar ndax ku ni Dakar ni Médina alhamdulilah rabbil alamin mu représenté fa askanu Kunta dignement ci biir ak ci biti kon bàjjen yal na yàlla yokk sa fan te yàlla yokk sa sutura te mu xiir ta njabootam yëpp nag ci kër gi di ziar professeur ndax moom mooy sama professeur léeg-léeg sax waxtaan tàng ci biir débat yi nit ñi ma yow xaritu am nga te yàlla xam na ne li ñuy gisee bari waaye sama xarit la te sama professeur la ndax dama am sànn kuy dawal sama oto ànd ak sama soxna ñu romb buntu université chauffeur bi daan ni sama soxna suñu xalifa de xanaa bi muy nekk fii boobu yàgg na soxna si ni ko daa dëgg ci dëgg waaye mosut a jaar ban tubaab xëy na bëgg français lu ci bari ci moom la ndax dund nañ pendant 5 ans yoo xam ne bis bu nekk ñooy añandoo wala ñu reerandoo seq lu bare te itam muy misaal ci kër gi ndax kër gi du'a yi silahul mustajab wa shikkati wa taqwaaka kanzun fihi wal ilmu maaliya loolu la Sidi Ahmed al-Bekkaay waxoon nee na ñun Kunta ñaan bu nangu rek lañ ñuy xamee waaye nag ragal yàlla mooy sunu marchandise waaye xam-xam mooy sunu tiitar te kon ku ci am xam-xam rek bokk nga ci tiitaru kër gi te yàlla def na ne muy docteur di professeur jàngal ay nit ñu jàngale tey muy taalibe itam gëm Cheikh bu Kunta lool ndax man dama naan toujours benn problème rek laa am ndax yàlla subhanahu wa taala dafa ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusul du ñu tàqale kenn ak yeneen yi mooy yeneen yi tàqale wuñ leen min aadama ila isa ñoom ñëpp ay yeneen lañ am nañ 27 yoo xam ne dañ leen tudd ci alquran mu ne nag ñooñu bu leen si tàqale kenn moo tax ñu ni iman boo si duggee cadre iman da ngay gëm yàlla wal malaayikati wa rusul kulluhum yeneen yëpp ngay gëmandoo loolu il faut nga nekk pour nga nekk jullit da ngay am islam am iman am ihsan bu ci manqué rek matatul waaye boo duggee si cadre iman dañ ñoo forcé dañ ñoo obligé ñu gëm yeneen yëpp kon yeneen yëpp lañ gëm suñu borom suñu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne laa tufaddiluuni bu leen ma gënale ak yu Yaxya ibn Mataan bu leen ma ko gënale waaye loolu moo des tam moo tax bu ñu tàqale kenn nag waaye nag ñun suñu ngëm-ngëm yi itam laa nufarriqu bayna ahad min ahli kunti yi giir ak seen Kunta si Sidi Ahmed al-Bekkaay ñu njëkk a sant Kunta Sidi Mouhamed al-Kitri Bass ba ci Sidi Ahmed al-Bekkaay ba ci Xaaj Boubacar ba ci Cheikh Bounama duñ ci tàqale kenn ñëpp ay shérif lañ ay léwli yaay lañ bu dee tariqa bi ñu nekk itam duñ ci tàqale kenn ndax ñëpp ñu ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte Cheikh Abdou Khadir Jilaani mooy sultaanul awliyaa Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi mooy cheikhul machaayix waaye Cheikh Mouhamed Kunta mooy ayatu min ayatullah duñ ci tàqale kenn ñëpp benn lañ waaye Cheikh Mouhamed Kunta nag mooy ulul amr mooy suñu ulul amr kooku nag pas-pasam suñu pas-pas ci moom bokkuñu ko kenn duñ ci diisoo kenn duñ ci kompaloo kenn duñ ci partagé kenn gëm Cheikh bu Kunta liggéeyal Cheikh bu Kunta topp si ginnaaw Cheikh bu Kunta bëgg sax Cheikh bu Kunta si li ñuy xëy si la ñuy compte fu ñu ko nar a xañ la sa bakkan fu mu mënti doon sëriñ ma xam ne nii nag ñu gis ko ci loolu di ziar Cheikh bu Xalifa ni ma wax si sëriñ Ahmed conseil spécial bu sëriñ bi muy sakk ci kër gi moom Cheikh bu Xalifa ndax fu kër gi soxlaa xam-xam dina taxaw ndax ñun dañuy borom xam-xam ñun ay taalibe rek ñun xaadimul xilaafa lañ ñun dañuy liggéey waaye Cheikh bu Xalifa mi dafa bokk si ñi nga xam ni ay tiitër lañ ci kër gi moom ak magam Serigne Abdourahmane Kunta mi doon def conférence léegi kon ñoom dañ leen di ñaanal ndax laa garwa bi adil iqtada abahu bil karam wa mashaba aba fama zalam ku toll ni Serigne Mouhamed Bouna di sagu askanu Kunta yëpp boo génnee à l'étranger ñun ñi nga xam ne ay taxawaalukat lañ foo dem dañ naan la lan mooy xasaanatul Kunta yi buñ la ko laajee rek Serigne Mouhamed Bouna ngay joxoon ndax bind na ci Kunta loo xamante si ni alhamdulilah sagal nañu si sunu kanamu nawle yi kon kooku bu amee doom te doom ci mënu ko wuyu kon kooku dañ naan doom jële jaaru fi bàyyam jaar waaye ñun ñii de alhamdulilah rabbil alamin suñuy sax lañ di ziar Cheikh Ahmadou Bamba wulu Cheikh Sidi Yaxya ñi nga xam ni moom la ñu àndal sëriñ bi yebal ñu ak Cheikh Sidi Lamine ñi nga xamante si tam si délégation bi la bokk di ziar sëriñ Alaaji ñi nga xamante si ni moom lañ ci fekk moom tamit mu ngi suñu mbokkum taalibe di élément infatigable si liggéey Cheikh bu Kunta ndax mi ngi Dakar waaye saa su nekk lu ci bari dañuy coordonné ak moom ci wàllu liggéey bi di ziar ñi nga xamante si nii ñoo fi nekk ñëpp nag ñu fekk leen fi ñuy ay shorofa di ahli Kunti yi di ziar Serigne Abdou Cheikh Abdou mi ndax si suñu délégation la bokk ndax Alaaji Mamadou mii mu sëñ Mouhamed Bekkaay mooy kilifa waaye duñ ko tudd ndax ànd ak ñun Cheikh Abdou mii moo ànd ak ñun te mbokk suñu délégation teewal ci Serigne Amou Kunta nag ndax bi muy ñëw la ko Serigne Amou woo bala ma koo fàtte ndax yóbbante àq la bi muy ñëw itam imaam daf maa def ndeysaan ci banque ni dañ ko yëgaloon joxoon mu enveloppe xam naa enveloppe baa ngi ne moo ko fàttee rek ngeen xam ne dama ko yóbbaale waaye enveloppe imaam la
di wax rek sëñ Bouna ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Bouna Boubacar ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak ñu ci nekk ñëpp docteur Diarra professeur Diarra ndax alhamdulilah ku yàgg a teewal kër yi nga papa Abdou ak sa wajur yi toog ak Sidi Omar nga xam ne moom taalibe Cheikh Kounta dëgg la ak képp ku fi nekk nag sant Kounta di ziar ndax loolu itam dañ ko permettre mooy ñun toujours dañuy weeti suñu bopp ñun ahlu Kounta yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ gëm nag ndax moom moo yor sunna si te moom lañu yàlla toppaloo waaye lépp li ñu Yonent bi wax itam dinañ ci jéem suñu képp lay kàttan te Yonent bi moom moo ne qaddimu Qurayshin wa laa tu'akhkhiruhum te itam complexe dal nañu ba léeg-léeg sax ay autorités étatiques ñëw Serigne Mohamed toog ko wala Serigne Bou Khalifa toog ko ñu daal di présenter autorités étatiques yi ba pare daal ne waaye nag Kounta yi nangam réew mi fu ngeen fi dajeeg seen i mbokk yoo xam ne ay mbokk jullit ngeen lu ci bari dañuy présenté ba pare daal ne waaye yéen dañ Kounta yi ñoom dañoo yof nangam lii nag gis lii nag tey dafa déterminé lu bari dafa feeñal lu bari oyof ak ñàkk fayda du benn oyof ak doylu du benn oyof ak ñàkk xam sa bopp du benn Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ju am solo maa ngi ko dégg keroog ci seen panel bi ñuy def seen avant première mu ni dafa seqal Cheikh Sidi Lamine lu bari mu doon bàyyam doon xaritam doon confident te Cheikh Sidi Lamine doonoon nit koo xamante ni dafa yilifoon àdduna yilif jamonoom noonu la yàlla dogal mu yoroon sirru yeneen ci yàlla Souleymane waaye Cheikh Tidiane daan ni bi mu waxee wax ji li mu wax ba pare daan ni ku mel ni ndax dafa ni Cheikh Sidi Lamine bi mu waxee ba pare Cheikh Sidi dafa ni ko Cheikh munu ko labay ko munu ko damaa waxul rek waaye réew mi maa ci raw Cheikh Tidiane nag daal ni ci maanu teem daal di ni góor gu mel nii ku mu jur wala mu yilif la bis boo xamul sa bopp àdduna tukki kon bu ñu jaarat ci conférence yi nag conférence yi kenn ku nekk wax nga ay manoore Cheikh Sidi Lamine waaye li professeur wax rek ci moo xool mbiru Cheikh Sidi Lamine ci din ko maanaam boobu ak yéreem boo xam ne yére bu oyof la ak ngiseem ak bantam mu doon bere mu tax sayut doon nit yàlla akkan boo xam ne si nga koo prouvé si jamono te ba tey ñu ngi koy prouvé nag dinaa leen si jox benn misaal ndax Cheikh professeur dafa wax ni développement durable bokkul woon ci li nga xamante si ni moom mooy anecdote yi ñuy bind si dictionnaire yeeg yu maanaam ci wàllu réew yeeg yooyu waaye tey ñi ngi ciy fay ay milliards di ci déplacer ay nit ñuy def ay conférence ngir développement durable te développement durable Cheikh Mouhamed Kounta moo ko njëkk a incarné Cheikh Sidi Lamine Kounta dëkkal ko ndax développement durable professeur Diarra je pense que mi ngi nii mën na maa corriger mooy si ñetti aspect la tegu muy économie ak social ak environnement Cheikh Mouhamed Kounta bi mu ñëwee Ndiassane li mu njëkk a taxawal moom mooy environnement bi la njëkk a taxawal ubbi àll bi ñu koy bay daal di ñëw taxawal économie ubbi ay comptoir commercial daal di taxawal social kenn du joxe dépense Ndiassane loolu la ko Cheikh Sidi Lamine donnoo te Cheikh Sidi Lamine bokkoon na ci minal wurata yi sirru abihi ndax chance bi maam mooy dafa dund ak bàyyam tarbiyu ko moom képp la bàyyam tarbiyu nag moom Cheikh Sidi Lamine ñi si des yëpp Cheikh Abdou leen tarbiyu ndax Cheikh Sidi Lamine ci li professeur wax jiixi jaaxa si digganteem ak bàyyam mu ko indil ngëm bàyyam sunu borom bi sallallahu alayhi wa sallam nag am wax ju mu wax dafa ni ruba zéxamrin ash'asa akhbara law aqsama ala allahi la barra nee na bari na nit koo xam ni da nga koy gis mu mel ni Cheikh Sidi Lamine ndax ay nit yàgg nañoo ñëw Ndiassane romb ko ci buntu taax na yéeg di laaj ci xalif général ñu ne romb ngeen ko ci buntu bi ku mu mës a teral teraanga gi gën a màgg ci teraanga yi mooy da naan yaa paate wala kenn ci jigéen ñi nañ ko defaral ganaar waaye laa ko caaxaan la ko ñëpp xamee te lam daan lekk kenn bëgg koo lekk te mu ëppoon ñëpp alal waaye Cheikh Sidi Lamine moomu nga xamante si ni la yàlla yenn di wax ni lu mu dogu yàlla fekk si ko si yenn di bee ko wax de ruba zéxam bin ashaba axbara law aqsama ala allahi la barra Machichi wax benn wax bu am solo di astafra Abdullahi ibnu Dastari ndax Abdullahi ibnu Dastari ak Machichi ak Abu Madian al Ghaws yaakaar naa ñoom lañ doon wax les turions infernales ay léwlu yéeli yàlla loo xam ne si ni ils sont incontestables te Cheikh Abdou Khadir Jilani moo doon seen sëriñ ñu waxoon ni Machi Dastari wax ni walillahi taxta zillil arsh taifa axfaahum fi ridaai lfaqri ijlala wa mustalatina fi afmaari maskana taabadu min muluki l ardi aqyala غبر ملابسهم طمس معاطفهم تجروا على قلل الاحياء ازيالا loolu bi ma ko jàngee ba tey ci Cheikh Sidi Lamine laa ko gis loolu la ñuy firi daaneel ndax nee na yàlla am na nit ñoo xam ne mi ngi leen làq ci taxtal arsh ñuy wax ak moom ku dégg bëccëg buñ dee dund ñi ngi wax ak moom bu ñu faatoo mi ngi leen fa làq di leen wax ak ñoom ñu bokk ci ñuy jàppale yeneen ci si mission bi mu ne nag ñoom boo leen xoolee
dañuy doon ñoo xamante si nii mën nga leen a bañ a xam ne sax seen melokaan ndax du ñu mel ni Cheikh Al Khalifa toujours foo ko fekk ñu sol grand boobu toujours boo leen gisee mbubb yu oyof la ñuy doon ndax Cheikh Sidi Lamine moo doon wax naan am na benn proverbe boo xam ne ba tey kenn wax ko te bokkoon na ci lim daan wax sama wujur moo ma ko nekk ndax bu jege woon Cheikh Sidi Lamine la ci tarbiya moo doon wax naan ana kiltaa yi war a si aale yow in yafrax na wa in yaqul haali man kunta laa xeer naa ne nekk kunta waaye sama kunta gi dara mënul tax ma weccoo koog leneen ndax xam gi mu xamoon boppam mu ne yàlla mi ngi leen laa partage décision yi yàlla di ko partagé ak ñoom muy wàcc ci ñoom di jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye taabadu min mulukil ardi ak yàlla adduna bi seen buur yi nga xam ne si ni dañ leen di dëggal di buur yooyu ñoom lañuy dëglu si ndigal te buur yooyu ñoom la ñuy jaamu daanaka ci wàllu adduna ndax ñoom daf la buur yi yaakaar Cheikh Sidi Lamine gisoon ngeen digganteem ak Senghor Cheikh Sidi Lamine digganteem Lamine Gueye Cheikh Sidi Lamine digganteem ak Ngalandou ndax lu ci bëri Senghor moo doon président moo tax ñuy nettali digganteem ak Senghor mais autorité bu fi mën a nekk ba ci tubaab bi Cheikh Sidi Lamine seq na ak yow dara te lam seq ak yow yeboo ko ci te ba nga koy xool da ngaa sëgg ci suuf mu ni waaye xuburun malaabisuhum seen yére ya boo xoolee day pënd sumusun maasisuhum seen lekk yi bu ñu ko joxee doo ko lekk te jatlu ala kulalil axyaay bu ñuy dox seen mbicc ya dañ koy xëcc ala kulalil axyaay azyala fa ñuy dox nag ci kaw ci aras fatal ay foofu maanaam lawliyaa yi ngeen dégg ci suuf ñoom ñoo leen di téye seen yére yi diree ko kooku mooy Cheikh Sidi Lamine waaye fi ñuy tëjee rek mooy lan lañu war a jàngat ci bis bi lan mooy feedback bis bi ndax professeurs yi wax nañ ñi fi wax ñëpp ay borom xam-xam lañu ndax ñett ñi ma fekkee rek di sëñ Abdourahmane ak professeur Mohamed ak docteur Bou Khalifa ak suñu doom ji nga xam ne yàlla na ko yàlla dafa jot di Abdourahmane ñiy wax ñëpp li ñuy wax soruñu ko il faut que ñu bàyyi nag wax mbett te fal waxi téere ndax xam-xam yi sax dafa cher trop te xam-xam bokk na ci li yàlla gërëm bokk na ci li yàlla takk kon nit bu amee xam-xam bu dee wax nañ leen xool fa muy wax waaye ñoom bu ñu waxee ba pare nag lan mooy synthèse bi lan mooy feedback bi rey nañuy nag togg nañu séddale nañuy kanet sañse nañu ñëw nañ toog lan lañ ci war a jëlee ci salle bi ginnaaw wax professeur yooyu mooy xool Cheikh Sidi Lamine ñun ahlul kunti yi ful la ja fayda ja personnalité ba tax adduna bi yëpp sëggoon ci kanamam lan moo ko mayoon gëmoon Cheikh bu Mouhamed Fouta ak gëm lim nekk ba pare oyofoon toll musul gis waaye gis gàll nag ba képp ku doon kilifa boo ko xoolee tey duñ ko xoolaat andi ñu tey si époque boobu ñu nekk andi ñu ak gouvernement Sénégal andi ñu bu ñu demee ba daal xalifatul xaadiriya buñ tey Ndiassane ñu ne xalif général de Ndiassane pour lan beneen xalifa man nekk beneen xalif général de xaadir moo nekk fii Sénégal benn xalif général de xaadir moo fi nekk te Ndiassane la nekk tey tey amatuñu fi di wax ko te Cheikh Sidi Lamine kenn mus ko gam-gam lekk keneen ku dul Cheikh Sidi Lamine lan lañ ci war a jëlee deneen place de souvenir bi ñu ngi remercier directeur général bi di remercier ministre bi Olof Ndiaye nee na buur ay ndag yaa ay le président de la république Macky Sall toog nañu waxtaan xam naa li mu yéene Ndiassane rëy na lool waaye mooy ay instruction lay joxe rek ay ndigal lay joxe mi ngi mel ni Cheikh Bou Sidi Makhtar tey ma nga Tunisie tey ay ndigal lay joxe ñi muy jox ndigal yi seet dañ ko def wala duñ ko def waaye tey jii bu ñu demee bu kunta dellu si waat place de souvenir te waroon fi njëkk yàlla ak Cheikh Sidi Lamine la kon ani ñun kunta ci taxawaayu Cheikh Sidi Lamine ndax Cheikh Sidi Lamine imposé woon na osé woon na li Mouhamed wax léegi professeur ci personnalité ak li nga xam ne si ni moom moo doon gis-gisam ak taxawaayam ci tarixa bi kon tey nañ leen delluwaat xamal Sénégal njaay ñi leen Cheikh Sidi Lamine moo woon moo dellu si parce que wu ñoo topp ci ginnaaw kenn nan la yàlla ak yow waaye nag nañu fexe ba étiquette bu amul bu yemale amul ñu étiquette tuuti ndax réew mi itam Cheikh Kounta bokk ci da cee contribuer ndax kenn am na ñoo xamante si nii ay tëgg lañu ca mbaar ma di jàppale kay tëgg waaye am na ñoo xam ne ay bijoutier lañ si métier mi Cheikh Kounta bijoutier la ci métier mi tëgg ndax tey réew mi développement bi bu amee ba Sénégal gi taxaw en 2003 buñ ci génnee Cheikh Kounta génne ci jamono Cheikh Kounta naafeq moo tax te naafeq gi dafa bari te ñemewuñ ko wax tey jii bu ñu toogee bépp chaîne de télévision di wax ci histoire commencé histoire ba histoire bi jeex te ñemewu Cheikh Kounta kooku naafeq la bu ñu bindee livre histoire Sénégal taarix islam fi Ifriqiya génn ci Kounta naafeq la bu ñu mënee toog daal ne tey jii réew mi nangam ñu ngi 2023 am nañ naataange am nañ pétrole am nañ nangam génn ci Kounta naafeq la waaye nag pejum kanam borom ma koy fajal boppam yàlla nañu yàlla taas ci barke